maa njëkk a am sañ-sañ njëkk laa bëri. barki maam yow tafaaya la sa morom laa de booy. samay terrain ñoo duggandoo si làmb ñooy man nee naa la yaa dama woon maa ne la yooyu nekkuma si man dafa am su lu ma jógee te damaa bëgg ñëw wane taw bëgguma ay wane waaw ban micro yow bu ma la yebul dara nga ne man micro barki man sëñ Fallou Mbacke micro dara. billahi wallahi taala boo amee si alxuraan bi sa bopp dama lay dumal ba pare doo la daal. yow doo duma mbéy doo man ngay duma yow doo wax lu nit mën a wax yow nga ne man duma yow ma lay fekk olympique yow ay mbir may fekk olympique nga xam ne duma sa morom. lu yëngu lu ne la yëngal ak ëpp doole làmb ji yëngoti na te ñu ko yëngal du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni ñoo di Albourakh Events indi ay combat yoo xamante ni ay combat jànq la ay derby la yoo xamante ni Sénégal yëpp ñu ko doon xaar rawatina sax ñi nga xamante ni ñoo di amateurs yi dafa mbër ngeen gis noone nga moom ak ki nga xamante ni moo di Siteu bu Ngor ñoom ñaar ñuy nappante di tegante ay dënd fi nga xamante ni moo di si Albourakh foofu noonu ginnaaw bi nga xamante ni doon nañ signé loolu noonu di contrat mën nañ kon seen combat boobee taxaw na donte nag mën nañ ne combat boobee amagul benn bis boo xamante ni fixé nañ ko si waaye dina am si saison bi nga xamante ni ci la ñu nekk 2024 jàpp 2025. beneen combat boo xamante ni taxaw na ngeen gis leen noonu ñu toog ñoom ñaar ku nekk di jokkalante ay kàddu am njaay indi jóob ji mel ni jàmm diggante ki nga xamante ni moo di Caatu Yaraax ak ki nga xamante ni moo di Mama Lamine ñoom ñaar ñooñu nag mën nañ ne ñoom ñaar tamit tey jàkkaarloo nañ fi nga xamante ni moo di ci Albourakh googee seen kàddu yu njëkk mën nañ ne tey ji lañ ko doon yebbi foofu sa biir plateau ba kon mën nañ ne combat boobu tamit taxaw na Albourakh Events yi ñoom it ñoo jaar fi ni mel ginnaaw fan yi nga xamante ni wala démb sax mën nañ ne suñu làmb xëyoon génne ki nga xamante ni moo di Lac Rose ak ki nga xamante ni moo di Caatu Yaraax nee nañ am nañ ñaari promoteur yoo xamante ni daal ñu ngi koy xëccoo waaye Caatu Yaraax tey ji nag mujj na am combat si digganteem ki nga xamante ni moo di Mama Lamine waaye Lac Rose moomee nag journal bi doon wax démb moom it mujj na am combat ngeen gis ko noonee moom ak ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago kon moom tamit taxaw na am na li nga xamante ni moo di combat am na client boo xamante ni nag kenn du xam fan la ko nar a yekkale ndax Liss Ndiago mii nag nekk na mbër moo xamante ni mbër mu taxaw la mbër mu mën bëree la mbër mu am expérience la waaye Lac Rose moom itamit nag kenn du des kon ñoom ñaar ñooñu ne mën nañ ne combat la boo xamante ni nag bu rëy la ñafa ñaar nag comme d'habitude rek comme nuñ leen koy waxee du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Albourakh Events yi ba léegi bàyyiwuñu ndax jaar nañ si ki nga xamante ni nag moo di Niang Ballo ak ki nga xamante ni moo di Nandi Fall combat boobee nag mën nañ ne ñoom ñaar ñu bi taxawti nañ nekk ñaari xale yoo xamante ni ñu mën bëree la ñu mën la ñuy def ñoom ñaar nag mën nañ ne tey tamit jàkkaarloo waat nañ fi nga xamante ni moo di foofu sa seesu Albourakh ba doon fay jokkalante li nga xamante ni moo di ay kàddu ak li leen tënkale ak li nga xamante ni moo di kër googee di Albourakh Events yi buñ jógee foofu wax si beneen combat boo xamante mën nañu taxaw na moom tamit ñoom tamit def nañ seen premier jàkkaarloo seen premier face to face ki nga xamante ni moo di Mbacke Faye ak ki nga xamante ni moo di Sokh bu ndaw ñoom ñaar ñooñu tamit nag jaar nañ fi nga xamante ni moo di ci locaux yu Albourakh Events yi kon bu combat yooyu noonu yëpp ñu ngi leen ci bàyyi loo xel bu baax a baax mbokk internet yi